munan len yeen yeen ñuy jangal waqtasimu bihamdillahi jami'an wala tafarratu ñom ñokay jangalé nak mais nañ ko jëfé nak waye nak nañ ko jëfé buñ ko jëfé do fi nek nan ki tidjar la ki khadir la man ki moy sama serigne ki moy serignam gaay dañuy xulo ci biir même ben famille bay xulo ci même ben famille nga gis ñaar ñu bokku ndey ak baay ki djébalu fi ki djébalu fe ku ne nan ma la gën serigne ma la gën nangam dañu déllul ci loolu rek boomu yalla gogou l'islam boomu l'islam la moy len ko te bu len tagaliko dafa am solo suñ ko defé rek ba ñu nuru ko koy def rek ñu gis yalla am lu muy indi on la lu bari on la lu bari.